dîner, et tenter se mettre en phono. salaamaaleykum yegg si ngeen seen émission Fay mu fii ak feneen tey nag jus ginger laa leen indil boo xamante ni bii ndiir lañ koy defaree xam naa lii moom ñi féete xale loolu duñ ko xam waaye mag ñi dinañ ko xam ndiir la ak ginger sucre glaçon ak fleur d'orange lu yomba la mais nag dañuy delloo ci suñu ay fruits Sénégal yi nga xamante ni bii dañ ko am te dañ ko war a valoriser donc ndiir bi laay jiital moom nag moo gën a dëgër te pour information xooj naa ko 2 jours parce que dafa bi ma yoroon dafa dëgër wow koŋŋ mais ku ko am xëy na bu fekkee am nga bu bees bi boo ko xoojee mu fanaan rek dina baax donc man bii comme que dafa dëgëroon trop xooj naa ko 2 jours ku am bu dëgër bi mën nga ko xooj 2 jours léegi nag ma daal di commencer mixer léegi en passant maa ngi nuyu Khady Cissé di ko remercier ci mixeur bu nice bi mu ma may gis ngeen buñ ko mixer dafay xaw a mel ni meew gis ngeen ko nii di xaw a niroog meew donc boo ko boolee ak ginger bi c'est très bon et pour information recette bii nii waa Mali ñoo ko tàmm di defar donc recette bi Mariama Bangoura moo ma ko jox laa susu gis ngeen ko nii mixé nañ ko ba mu nooy gis nga nu mu amee fruit kii bi ndiir bi moom comme meew la dafa mel ni lu mel ni meew donc looloo tax boo koy mixé nii mu koy émulsionné muy fuur mais du dara. voilà comme ça pulpe kii bi ndiir bi ak gingembre bi génne nañu ci nekkoon yépp dañ koy daal di seggaat une deuxième fois pour être sûr que bàyyiwuñu benn impureté ci suñu jus donc dañ koy seggaat une deuxième fois nii noonu gis nga donc faut toujours ñuy seggaat parce que tout le temps dina am lu yore ci gis nga ko nii voilà léegi suñu jus set na léegi nag ñu daal di ñëw ci suukar bi léegi suukar dañuy def suñu fleur d'orange léegi suukar bi tamit pour ngeen bëgg di naan jus yi ni ngeen ko bëggee damay conseiller ngeen di defal seen bopp jus yi ba pare suukar bi ngeen koy wàññi gis nga lii nii sucre stevia la boo xamante ni bii xooj naa ko def ko ci comme que man damay wàññi suukar bi laay njëkk a def donc bu ko feebar yi dafa bëri te dañoo bëgg a profité ci suñu ay affaire ni ñuy wàññi suukar yi di ut stevia wala ay suukaru diabète ak yooyu di koy suukaree donc gis nga suukar boobu laay jiital lu tere nag ma laal ci bii tuuti rek gis nga ko nii lu yem rek daal di yëngal ñam xool su saful ma sàppale ak kii bi ma bëgg a suukaree voilà gis ngeen ko nii suñu jus xare na suñu suukar baax na ku nekk da ngay suukaree par rapport ak sa goût rek su doyu rek nga daal di doy ñu ko nii ak tëmbal suñuy glace voilà ñu daal di dressé jus seen jus de ginger ndiir pare na bu leen ko fàttee essayer bu leen hésiter tam reprendre ko c'est très bon te dinañu permettre ñu revisiter suñu ay fruits dëkk ci ñu gis leen ci beneen manière donc bu leen ko hésiter reprendre bu leen fàtte abonné bu leen ma fàtte may j'aime bu leen fàtte bés cloche de notification yi pour yeneen émission yu génn bees ngeen mën ko gis maa ngi leen di jaajëfal di leen remercier ci suivi bi merci d'avoir suivi à la prochaine bye bye.